machallah kan question yi bare na waye tamit nuyo yi bare na neena temps bi mo ñu ñëk rek waye du leneen di wax ni rek nuyo yi ak yépp rek señ bi da ci daldi jot ak retardement yi ak yépp di wax ni du retardement jëlé élan la won rek ñëwaat ndax chaque fois li ngeen bëgg rek la leen fi tégal question yi ci le señ bi di ñëw neena leen toujours question yi da koy bête du lu muy fanano du lu muy yendo dañu ñëw rek tégal ko ko mu daldi atté wo ci sharia neena ku atté wo ci sharia rek do joom señ bi mbokk mi mi ngi ñëw neena dafa am ku mu dëkkal jigen la nak waye neena dafa gis ni jabar jekoru waji jekoru ndaw si dekkondom la mi jekoru ndaw si sen dekk sen dekkondom dal gor dam jigen momi laaj momi laaj neena jigen la dafa dekk ak ko xamni dafa yor soxnam mais mom waji yor soxnam dafa gis ni mi ngi njaalo mu tek ci beutam muy laaj ndax dafa ko wara ne bo soxnam wala lan la wara def ak wajoju wala mom mu noppi rek ban ci ndax dina ci am bakkar bu fekke ni noppi mandu na ci lolu barak la soxna isa resma bi mu laje da ko jëf suma bëggon resmi la yoram neeku ci ñaarok jambur yoram neeku ci amul ndak jabaram sama xarit la comme dialo wut ak mom dal mom mi mom la muy def bopam lu ko mom ba concerné yalla neena borom bi tabaraka taala ci alquran wala tasiru wasiratun wisra ukhra bakaru ko mo meuna don ci xeer wi du wal ki ci yoram nekut kon yoram nekul ci bu fekke mom mi ngi ndialo donte dekkandom la amul droit diko wax lol mo ci katal lol wara don so beugé def touté détail rek da nga wax bat bu reuy dafa gis wa lol lu reuy la xamna dañ na kumpaté am do ci ñalo kenn duko def ci mbéd bu fekké sa mentalité dafa ñew na touti té duñ ko défé sen couloir ni ngi xéx ñom té bu lé négam la duggu tejj ko nga lijeenté ba gis ko yow am nga bakkar borom bi néna la tajassasu bu kenn yeddu kenn wala yaqta bahdukum bahda bu kenn jëw sa morom bal baam lu la lèr tam concerné lé yow bo ci sanni sa kaddu nga def ko ni yalla téréli pinch bi su ko lijeenti won li nga mom jamu ni ñoy xawma nak naka la def la gis ko manam bir neegam la wala xarta mu bet leen waye xamna ni waji won jaalo nako sagan la tax jaalo da ngay jël sey fex bala ko tofu ndul gisee waaw bu rek da ko top nak mom mi mo joom leen daw ci da ko top da top waji pour xam ni muy def pour gess ko waaw mom mo def lu mu wurtu def gis nga lepp lu la nit di neub sari xamay la nga xol ko en tant que dou la gagne yow bo bokk nit genn keur te mom bu don tokh mir negam lay dugg tej neeg bi su don nan negam lay dugg tej neeg bi sey moy negam lay dugg tej neeg bi bul fakk neeg jabur nako loy def sari du ko may nit wala tajassasu la wax bu len yeddu te baye len jeew wax lu len leeru tek ci ayyuhibu ahadukum an yahkula lahma akhihi mayita yalla neena fa karihtumuhu bu len ko def tegg len sen lamagn ci dere jambour yi te ku ne li jënd sa bop lolou de la yalla waxon machallah sunu defon li señ bi bu suwa ñeppay set machallah nil na parfait du ñen ko wax alquran neena wa inna alaykum al-amara afala tufsirun di tubab wax la alquran wax señ borom neena ku ñu visiter japp la nañ baye gaay ñi libre ayo machallah fi señ bi jéxalé amna solo nil né parfait et nil né censé de jiji donc mu nek lu am solo bokk mi dafa melni lolu lér na nañ ñu dem ci ñaaral bi laaj Allahu akbar Allah
jamono ji ndaysan ñu ñuy suñu mbokk yi nga xamni rek ñoo nekk ci groupe bi ak ñi nga xamni rek ñoo nekk ci diaspora bi ak fi ci rew mi ñu ngi wax ni rek vraiment bëgg nañ japp bu baax fi ci Senu Comme TV japp ci bu baaxa baax neena ku japp ci Senu Comme TV japp la Serigne Assane donc ñuy wax rek ana na lañuy def ba jox suñu mbokk yoy possibilité bo xamni won nañu mëna jappalé Senu Comme TV barakala soona saxna gërem leen ñom ba paré contentam ci seen kaddu yoyu intervention yu am solo yi xam nga bu non ñun rek depuis 5 ans ou 6 ans ñogi dox li ngir jëm yalla parce que yenen tabalissa sallam waxna ko tay mo wax ni balixu anni wala fi aya kene ku nekk ci sama xet na ma jëlal ci sama mission bi ben matière yobul mako ci ñi nga xamni comprendre guñ ko ñu jot ko jëfé ko buñ ko jëwé yalla yobul leen aljanna sine ko meñana di ci liggéey dopp juroom benn at batay aduna bi nopp duma wax 26000 30000 abonné di ci dox kula ci wo ku nek daf lay wax ni la budu won yow ma dem sawara dem amna ko ma wax lool ga man mom ma sawara bu fa yobbu nit mom ma aljana tam waye limu santri ci sen bi jange ko moko wagné yow da ngay jot ay jigen yow ñuy joy ngir liñu santri ci sen bi abda sis day jot ay jour ak jigen ñuy joy ngir liñu santri ci sen bi ñu dul jeex nak ku nek wax sant na yalla sant na la gis nga nit wala bëgg bëgg sun borom dala feñ ci barab yalla feñal ci barke ba lu way di wut ci yalla dang koy jaar ci lool loy wax yalla dang ko koy wax te lu dul nupp yalla do ko nupp xam nga yalla rek moy fajj yalla rek moy fal yalla rek moy fulli yalla moy jéggel yalla moy def lu ko neex mais di nga dem ba tir ci sa bop dem ci nitu yalla ne ko nangam li ni wax mako def lan moy sama solution tay xam nga yalla nga ko wax waye da ngay ragal yaakar yalla fini ki bu ma fi jare yalla bal na sen bi nak ñew ci peru sen kanam nek sel buy solliciter problème yi nit ki di dund ay souffrance hein ay stressam mu ñu fekk la ba sa bir nek fekk la ba nga yew mu dindi sa stress dindi sa problème orienté la ci yoon wo xamne bo ci jaaré di nga am gëreumul yalla tay am ko ak ñom ñepp nak ñu yégué ko non yégg biñ ko yégg nak taxna amna ñenn ci ñom wala ñu bari sax nak ndax man yégg na ni ko amna yéene ñepp am yéene xagné jëk prononcer sa cadeau fi ne wala keneen dox ma top ci rek waye ku ne am nga pass pass li ma jang ci ki na fop sama ñaq def ko ci outil bi muy liggéeyé pour mu dox Senu Comme TV légui dafa djégg ay frontières fep fo lal ci aduna bi rek Senu Comme TV amna ñuko fa nekkal diko sétan man mi buma duggé parce que ñun dañu am li ñu tuddé bureau virtuel back office la dina xam ñaata nit ñomay sétan ci benn gox ci ban tranche d'âge lañu nekk bu féké ay ndaw lañu entre 18 25 ans wala 30 ans wala de 30 à 100 ans environ damay xam ci ban tranche d'âge man fum né ni xamna ñi ñi sétan ay goor ci ep wala jigeen ci ep wala ay ndaw lañ wala ay mag ak ci yan gox ci aduna bi lañu nek donc bi yamo nga xamne tay visibilité internationale et mondialement reconnue le Serigne Assane Kane am ci aduna ci lu wer nak lu mo meuna jël tek ko ci table ñoñu ñepp nak diñu sétal di joko ak ñun ñi ñuy woñu len di wuy wala ñuy wo sax na ay suñu len di wuy ñom ñone saaji nga sen dund ñom ñone defal nga sen l'islam ñom ñone gindi nga len c'est pas moi man waxuma lu donc lolou xam ngeen ni nak wax deug yalla chaîne bu liggéey lolou té chaîne bu ndaw la nak waye liggéeyam djéggina ay frontières kon yello nak vraiment nit ñi duggal ci sen loxo un temps soit peu manam lu mu néw néw xébuñu dara imposé wuñu ko yit mais c'est une vision buñu am parce que bu ngeen xolé paysage médiatique yi nek ci Sénégal muy télé yi fi nek yépp ak radio yi néw na lu ngeen di gis télé bo xamanteni exclusivité jàngalé l'islam ak culture islamique fi Sénégal néw na ñun nak wax dëgg yàlla ñu tàmbali ci depuis vraiment 7 ans ñu ciy liggéey ba tollu fii dëgg suñu projet yemul rek ci nekk ci YouTube yemul rek ci nekk ci site internet yemul rek ci nekk ci réseaux sociaux am nañu yéene dugg ci TNT am nañu yéene dugg ci Canal Horizon concurrencer les grandes télé imposer leen l'islam pour ñu réussir mission boobu yéen il faut ngeen xam ne kenn ku nekk ci yéen dafa war a indi brigam ci mur boobu ñuy tabax mu wër aduna te bu nekk miru l'islam kon appel boobu laay lancé di leen wax ne bouton rejoindre objectif bi nekk ci ginnaaw mooy que
ngeen soutenir la chaîne pour mu am suffisamment de moyens pour mu mëna imposer wu ci paysage médiatique bi pour mëna imposer nit ñi l'islam lolu moy ille donc cliquez len ci bouton rejoindre di ngeen gis ay options yi nga xamantene mom lañ leen di proposer émission bi Serigne Hassan Kandi def vie et avis le tuddu soutenir len vie et avis bu ngeen ci cliquez di ngeen gis proposition yi dougal len sen information carte bancaire dougal len sen date de validité carte dougal len sen carte CVC yi ngeen confirmer def sen tour ak sen localité dañu jot information ci ça ci comme quoi que une telle personne mu ngi nek ci telle localité contribuer koku nak dina am ay privilège privilège mi am yalla xam na ni sax yag nañ ko def seug baangi ni duñu def bis bu neñu bolé ko ak nit bis bu neñu tar suñu auto indi fini sax lay ci mi di jot ci lool privilège yo yeb dañ ko lan def ci gratuité té pourtant temps bi ça coûte moyen ça coûte téléphone biñu jël dinañ wuy sax ça coûte genn ñi nek bitum rew yeen ñu gëna xam lool le temps c'est de l'or yag nañ ko def duñ ci jog mais dañ leen di lancer appel ngeen xamné talal nañ leen loxo bu baax sen télé té bëgg nañu wallahi dépasser fi ba wër aduna kon do lolu moy message bi nga xamanté mo la tay ko xamné mi ngi craindre ci cartam né du ko dugal parce que est-ce que c'est sûr très bien il faut ngeen xamné ñun plateforme biñu nek du n'importe quelle plateforme du plateforme yobalema Serigne Kom TV tay plateforme la bo xamanténi YouTube ñun chaîne biñu yor ci YouTube bokul ak yenen chaîne yi ngeen di gis ni mom lay tuddé chaîne yobalema ñun chaîne partenaire lañ YouTube daf ñoo def partenaire officiel ñu xam ñu xamé ñu ragné ñu ñuy contrôler lépp lu nekk ci suñu plateforme képp ko am touti xam xam ci technologie boy dugg ci suñu chaîne di nga gis dafa am modérateur du n'importe quel commentaire mo jall commentaire bo bind dina jall fi mu wara jaar ñu sayt ko bu waré jall mu jall képp koy dugg ci chaîne bi di nga gis né dañuy respecter conformément li yone wax ci charte respecter droit d'auteur ci anam yépp duñu def violation du droit d'auteur duñu def violation de la vie privée de la personne lepp luñu def rek moy jangale l'islam tek ko ci yoon ak ci ay charte kon wax deug yalla il faut ngeen xamne côté bobu bu ngeen teudé nelaw len plateforme bu sûre la plateforme bu légal la plateforme bu certaine lenam ben jakkar piratage ngeen ko am ci suñu site donc piratage du ngeen ko mësa am ci suñu site et ku xam YouTube xamne vraiment c'est les américains donc tiaxan amu ci bokk la site yo xamantene ay tiers personnes ñokoy gérer manipulation bu la neex ñom ñokoy def lolu manipulation informatique la su YouTube tay ku nek xam na ni plateforme breveté li ci aduna bi pour nga am un brevet il faut vraiment nga am foy jaar ci aduna bi pour ñu nangul la bo brevet donc lolu bu yamo ngeen xam ko et plateforme bu am sécurité parce que liaison sécurisée lay lay connecté wo donc lolu lay dalalé sen xel bu ngeen teudé bu yamo ngeen nelaw té ngeen xamné lépp ligéy l'islam la ñun wax té yalla doré wuñu c'est pas pour rien que ma accepté di fën ci caméra yi bu ngeen xolé suñu profil yi WhatsApp yi dañuy dévoiler suñu bop suñu jëm ñoy fay amna site yu bari yo xamanteni ki ngay waxal mëno ko xam Aziz mu ngi ni man la Serigne Hassan mu ngi ni soxna Aïcha mu ngi ni donc personne physique yi ngeen di gis bu ngeen mu wowe damay présenter wu Aziz da bari na lu may wax nit man may Abdaziz mu reba daanu ci suuf xana Serigne Hassan sani jaay la kon suñu identité ñun physique jox nañ leen kon de grâce fek ci leen inshallah ci mission bi ñu matalé ko ci ak Serigne Hassan kan doli liñ dan def ci aduna machallah donc ligel Seydina Mohamed ci mission bobu di yaatal l'islam vraiment donc jërëjëf encore une fois Serigne Hassan ñu lay sant bu baax di la gërëm parce que tay bu dul won opportunité bu ñu am and ak yow ci mission bi amana donc suñu dundu dina am lu ci soxé waye tay grâce à yalla boole bu mu ñu boole mën na ni suñu dundu doyedu parce que wallahi lazim man xamna ko soxna Aïcha xamna ko unité luñu ci aduna chaque jour ma xoko fenen fu may dem ci aduna damay envoyer sama reporter ñu dem defiko pourquoi via vie may bëgg di ñëw parce que dama bëgg toyal mayo bi ci terrain non la koy tuddi sama bëgg tak rep ci liggéey donc duma ko confier doomu adam parce que def na ko à chaque fois ma tok fi di suivre Serigne Hassan ci biir émission yi mangi jang mangi nafar mangi yok sama xam xam ci l'islam kon sante bu baax Serigne Hassan ngi lay ziar te wax deug yalla na la wax ne tu es une fierté non la ko tubab bi waxe fierté nga honneur nga succès nga alhamdullilah rabbil alamin ngi len di jajeufal di len jox antenne bi machallah machallah daziz amna salam leral bi ni def ci baax bu baaxa baax nit ñi comprendre parce que parfois sax nit wote daane da ngeen di deur marko parce qu'on comprend pas parfois da ngay dajé ni mais on comprend pas donc li machallah aziz ina ci leral bu baaxa baax sa nit donc ñu ci def appel bu baaxa baax ci nit ñi nga xamne rek ñoo ñuy suivre waaw dama waxon nañ ko ci bi passé rek xam nga nit buy dox 7 ans té wowul ci limu né nga diko lijeenti yow ba fekk ko fimu né
di jël limuy joxe diko jariño bu la ken waxul dara sax ya wara xam ni limay jariño man na ci def ni pour gën ci am lima bëgg sen bi da fay bo xam ni lo ci def mu jox lu ko toujours da fay am kuy woté ni soxna ci lim lay laaj toujours ñaare bokoy tontu da ngay tontu wala ko xam ni laaju te bëggona laaj toujours ñaare bo gisé ñuy def détail ci benn question ñu dañuy regrouper lo xamni bu noppé système bi jamono yu dund da ko ci jël lo xam na nga waron dag sa tas dem di jëliko wala nga tok ay at do ko xam di dund ci ni lu wanala mu ñu leen bu tay sa tank fi tekkal fi mu gaaw koku nak te sa bir nak lay fek bu la neex sa teul salal tas sa tablette ban la fek la fa nga nelaw mom mo lay wax ni bo xey defal ni o jarna lu ne yanna lolé parce que yanna taxani jang xam xam yanna déplacer ko sin it level hilm walaw bi sin da nga sé digënta mak ak sin ni soré mais pour jox explication bu lèr muni xam xam yanna sol dal di law ko sin kon na bo mané tok sen nek mu fekk la wana la jaral touti financement pour nga am ko wa ñu ngi ñu ci wo ñep dal inshallah